mësula lëjle mësula jàmmat mësula tawat mësula doore mësul tooñ fii baganaar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziyaare bu baax te di leen baalu ak waaye di leen baalu ak del seen yéen ci seen émission bii di jàngatu ndongo daara ñu naan ko chronique ndongo daara tey jii muy daw fii ci nga xamante ni mooy télévision Kër Niang TV. boo demee YouTube bind Kër Niang TV insha allah rabbi di nga jot suñu ay vidéo nga daal di abonné. ñu am mbégte de soo génn seen jotaay bi kon ñu naan ko jotaayu ndongo daara mu deesee génn nag ci li nga xamante ni moom la ñuy wax li olof naan lu def waxu lu ay di njàmb muy waxtaan yi nga xamante ni Gana Messere Maxtaar doon na ko amal ci benn télévision fii ci réew mi te mu jur coow lu baree bari coow li nag du ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ndëgg sërëx bi nga xamante ni moom la ñu teg muy loolu ci nit ñi gën a jàpp kookee doon tëb Gana Messere te gannaaw ba sax ñu ni jéggul na déedéet du ñu ñëw foofu. ci li ñuy ñëw mooy li waral mbir mi télévision bi nga xamante ni moo organisé mbir mi ak télévision yi def ni comme moom nañu xool ba xam fi ñu jaar ak fi Serigne Touba jaar benn la. Serigne Touba dafa jaar ndeyjoor ñoom ñu jaar càmmoñ kon télévision boobu bu ne kennal Serigne Touba ko tax a jóg waxul lu am. télévision boobu bu ne Serigne Touba ko tax a jóg waxul lu am ndaxte nit koo xamante ni danga ne diw sàngam laay roy di ko topp fa mu jaar danga fay jaar waaye bu mu jaar ndeyjoor yow nga jaar càmmoñ ba noppi ngeen di ngeen bëgg a daje. te ci biir loolu li ci gën a yéeme gën ci doy waar mooy jaxase gi nga xamante ni nar nañu ko def ci diggante tariixa yi nar ko def ci diggante lislaam ji moo tax nit ñi dañoo war a yow jug jël seen ay responsabilité te xam ni télé boo xamante ni màggal wala gàmm wala événement diine yi wala ajjuma ci leen lay gis ci lislaam ci leen lay gis ci Serigne Touba télé boobu ne Serigne Touba ko tax a jug télé boobu jar naa xoolaat ay mbir wala koor comme ni mu nekkee nii nii moo tax tey jii nii waxtaanu Gana Messere am na solo lool kay waaye dafa am ay télévision yoo xamante ni ci la ñuy xëy ci la ñuy gont muy waxtaane Serigne Touba muy Lamp Fall Al Mouridiyyah Touba TV Bichri TV ba ci site internet yi kuy seetaan Serigne Touba rek tax laa jug boo demee ca télé yooyu ñoom loolu lañ jël def muy seen liggéey. yéen sponsor yi di liggéeyal Serigne Touba jël seen ay société askane ko Serigne Touba bu fekkee liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jug télévision yooyu dem leen ngeen sponsor yi si leen te xam nañ seen ñoom ci liggéeyal Serigne Touba la ñuy def te ku ci def sa àll Serigne Touba ngay liggéeyal ndax ñoom bu ñu waxtaanee woon Serigne Touba waxtaanee woon l'islam xasida Serigne Touba yi ñuy teg ak alxuraan kan moo mën a gis télévision yi nga xamante ni ñoom ñoo doon dalal Gana Messere ak yeneen yu ni mel ba xam bu dul loolu da nga leen gis ñu def loolu ku ci mas a gis benn télévision boo xam ne événement dina xewut muy waxtaanee Serigne Touba ak di teg li nga xamante ni moom moo di xasida Serigne Touba yi ci télévision yi nga xamante ni ñoom ñoo doon organiser loolu. yéen déglukat ku ci bëgg a déglu demal ci télévision yooyu di liggéeyal Serigne Touba muy Lamp Fall Touba TV Al Mouridiyyah ak Bichri TV ak site internet yi Mouride Serigne Touba
daa matal bàyyiwul dara kon ku bëgg mbiram dangay dem ci télévision yi nga xamante ni sëriñ bi la ñuy liggéeyal. yéen ñi nga xamante ni seetaankat yi ngeen internet baa ngi fi la ngay dugg internet di seetaan TFM wala jàpp seen ay dëggu dee di seetaan TFM ngir yàlla dem leen ngeen seetaan ko seet télé Mouride wala site Mouride Serigne Sambay li mu wax ci Serigne Touba Serigne Bassirou Xelkom nga xam si ni moom histoire Serigne Touba lépp la andi ci ak ndawam ci zahir ba nii Serigne Ahmadou Mbacké bu Daaru Muxti moom dafa spécialiste wu Serigne Touba ba nit ñi suivre médecine ñi suivre science ñeneen ak ñeneen suivre leneen moom Serigne Touba la suivre. kon ku bëgg ci Serigne Touba lu am lu la leer nañ demal ci waxtaankat yooyu noonu Gana Messere Maxtaar ci télévision yi Touba TV ak Al Mouridiyyah ak Lamp Fall ak télé yeneen yu demee ni yu ni mel at mi yëpp ca lay nekk lu tax du nga ko dem di ko seetaan Gana Messere bu baasoon ci buntu kër wala nga baas ci mbedd mi ki yéen ñi nga xam ne si ëpp doole bi da nga doon seetaan guddi googu noonu mu doon def ca télévision boobu noonu ku ci génn sa kër ñu la bâche bii Gana Messere moo ci waxtaanee Serigne Touba li ma wóor ñu ci ëpp duñ jàdd ca bâche bi toog di seetaan kon la moo tax ñu bàyyi ba tey jii ñu ne dañ ko bëgg seetaan xanaa kon yàlla taxul ñu def te ñooñu sax ci boppam xëy nañ fi génn daal ni Gana Messere dafa am ñu ko bëggoon a fay ni ko bul waxtaanee ci seen télévision bi nan leeral ñu ko bëggoon a fay fi mu toll nii ñu ngi jaxase Gana Messere ak murid yi ak jullit yi ak yenn télévision yi sax kon Gana bul nangu loolu yi dafa waroon a leer képp koo xam ne seen bëgg nga te yàlla rek tax la jug nga bëgg a def lu baax yéen ñi may alal sa koñ wala bërëb yi liggéeyal Serigne Touba ñi ngi fi fees fi dellu kon kuy maye te bëggoo ci gis leen ma bëggoo ci dara luy nuroo ngistal demal ci néegu doole yi nga xamante ni Serigne Touba bu ñëwoon bu dee joxe alal ñoom lay jox ak ñu koy liggéey ci nekk ci yoonu yàlla waaye li ci gën a doyati waar mooy bërëb bañ doon defee tel waxtaan muy plateau ba ku ne xam na ni Serigne Touba ni mu bañee woon benn jotaay góor ñeeg jigéen ñi bokk fa toog xoolal ba xam jotaay booba góor ñeeg jigéen ñi bokkul benn jotaay li ma wér woon mooy Serigne bu demoon ci jotaay booba da koy tas Serigne bi nga xamante ni boo déggee ñu naan keesu góor ñi keesu jigéen ñi génn kër nga xaaj ko ci digg bi defar keesu góor ñi keesu jigéen ñi Serigne Touba ko fi njëkk a def ngir bañ jaxasoo góor ak jigéen ka daan animé boobay jotaay wala ña ko doon animé ñoom ci année bi ci lu ñuy yëngu musique way fecc moo xamante ni loo xamante ni mbiru seytaane la ñenn si ña ko doon animé émission kon mbir yi dañoo war a taxaw jàngat xool li ci gën a doy waar mooy taman duma ko def kennal gi ma kennal Serigne Touba dama teg ko fi wér Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci laa ko déggee xalifa général des mourides yàlla na ko yàlla yàggal te wéral lu mu wax Serigne Touba amul morom te nee na li tax mu wax ko mooy fa ko boromam jaarale ba mu ñëw ba egsi fii moo tax mu di amul morom man foofu laa teg mbir mi foofu laa teg ni Serigne Touba amul morom te loolu mooy dëgg man nag ab sees wala ab jotaay nit toog fa waxtaanee fa kilifaam waxtaanee fa ab sëriñam wax lu ko neex man mi kenn Serigne Touba nekk taalibe bu Serigne Touba bu nekkee ne kenn bi may kenn Serigne Touba dëgg la ci man duma dem ca siège booba ak ci même jotaay booba dafa waxtaanee Serigne Touba kon maa ngi ko tëkkalee Serigne yi ci des te yemuñu te loolu mooy lu dëgg ndax fa ko boromam jaarale moo tax kon murid yi ku bëgg a kenn Serigne Touba na nga dem ca télévision yi ñu kennale Serigne Touba ak ca plateau yi nga dem toog fa kenn Serigne Touba ku bëgg a seetaan na nga dem ca télévision yi ñuy seetaane yi nga xamante ni dañuy liggéey Serigne Touba nga dem fa seetaan ku bëgg a connecté internet di maye ay vie keneen koo xam si ne alal lay wut ndax télévision yooyu noonu doon organiser mbir mi seenum comme dong la ñuy lijjanti waaye bu dara xew du leen ci gis kon ku bëgg a def loolu maanaam dugg ci internet bi seetaan Serigne Touba demal ci site internet yi lu demee ni AV TV
Rafah TV Académie Minane ak yeneen ak yeneen te bëri nit ñoo xam ne si ña nga guruxloo ci seetaan ba seen ay téléphone Serigne Sambay Serigne Bassirou Xelkom ak Cheikh Ahmadou Mbacké mii ak ñeneen waxtaankat Serigne Touba ba ci Gana Messere mii nekku ci seen ay téléphone kon mbokk yi nañu bañ a tàbbi ci ndëgg sërëx bi nga xamante ni yenn télévision yi dañu koy def te li ñuy def dara ñoru leen ci lu dul wut am koom Serigne Touba lam nekkoon jugu ci yéen ñii di ma seetaan te jàpp ni télévision yooyu liggéey Serigne Touba leen tax a jug na ci kenn dem jël ab téréb Serigne Touba wax télévision yooyu ni leen damaa bëgg ngeen jox ma temps may jàngaleem Serigne Touba dangay fay ñu doon di la ko jox borom màggal yi xam nañ li may wax ku ci bëgg a jàlle ak màggalam dangay fay ñu jàlle leen la ah kay ku ci bëgg a jàlle benn documentaire ngir waxtaane Serigne Touba kese wala temps pour toog waxtaane Serigne Touba te lii dara xew boo fay dund la ko defal moo ne yeneen télévision yii am na ci télévision yoo xam ne si lu demee ne Touba TV am na fi jotaay boo xam ne si ni téere Serigne Touba yi la ñuy jàngale Lamp Fall kasalik Al Mouride ñoom wax ñu ndeysaan ñoom duñ ci jub Bichri TV noonu ak yeneen ak yeneen télévision yi nga xam ne si télévision divertissement la noonu lañ tuddee seen bopp mooy dañuy divertir ku fa dem boo jënd temps doo ko mën a jàllale mbirum sëriñ bi bu dara xew kon nañu xam ne ñii seen bopp leen tax a jug ñi Serigne Touba tax a jug ñanga ca muy télévision yi ma lim sànq ak site internet kon bu ñu dugg ci jaxase kii moo fii kii mooy kii mooy kee ku bëgg a kenn Serigne Touba am na ay télévision ndax télévision yooya Serigne bi dafa matal manquéwul dara moo tax mu wut ay télévision ak ay rajo kon nañu bàyyi xel ni waxtaan rek ku ko bëgg a déglu boo téléchargé ci application yi wala sax ci plateforme téléchargement yi Serigne Sambay li mu wax Serigne Touba ñëpp dégg nañ ko kon tey lii leen indi woon ci seen jàngat ndongo daara di ñaan yàlla mu may ñu ak dégg ak topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bépp télévision boo xam si ni njàngaleem Serigne Touba ci nga tënku yàlla na la yàlla gën a yokk te gën laa kaweel koo xam si ni tënkuwoo ci loolu yàlla na sa mbir sa naax saay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne bi mësula lëjle mësula jàmmat mësula tawat mësula doore mësul tooñ fii ba Gànnaar